I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Yes, I was with a house. I'm a bank. I'm a bedroom. Taho have we are Sakuya Miki, Nipto have beer. What was going to be an idea? You're not even. You'll be seeing my lady in Hatako in the Akana. Yes, I'm going to our home in Okina. What do you bring me some Akana? Because I do have a second. I give Sibyl Hassan, you have a gym. What told you, Papa? I'm going to go to the house. Tonto lañ ci mo ci tonto xamna boko le kele xol ko do kele ko bon ba ñukay diggu man mëna bo rien yépp na bax man xamna né li ma jëk jëk wax moy juri ñi li leen galam koor rawati na nonu ñi tuddé ahlus sunna moy luqman ibn aish luñ dundé lek dal ak nan dal moy suñu jëfë jëfë bu mo xam yi Abu Hanifa mo mala joxane dafa jang dafa ligueyone ba am dara so ga jangi bobu am jang ndaw war yalla tay gi am jang mana ba ñu yegg ligey ba am xaris da nga ana jangi waye nak tobi ñu def sunu silk normal yi nga xane nga def tambale ci CP am certificat nangam am FM bac lolu ay adju bare bare tobi rek la war nga mëna def benen système bo xamne nena mourtani ni day genn nañ ci dara jëm dal dem université ko ni wara ma liggéey ba am départ nak ci aduna départ bi li ñu tuddi départ da nga né départ moy xalaxu ak wër wax yi xarim yaay ak bay wax kon nang dal di jangé bu do lola non chien yi def seeni ci seeni maraja yi nga xamné ci lañu ubbi ko ñu diko defal yar wu ñu dé ku liggéey ko sanda sangam nga jox ko ngir mu mëna am liberté docteur lo wax rek yalla lim wax mara ko ko tégon kam xaan ko mëna wat bu teet sama rom julit mana ci ñu bëgg leen ci diiné arab saoudit sen ñoñe mana nga xamne non xexu yagg rek lañu xex moy dinde mawi ak seydou dalali ba legi ci way seydou bi bo bok wax yana neberon la ci dan amono ba ci waxone ginaa suma musul nañu ci sen dredje suñu def ci sen dredje koy nañ fexé mu ci musul suñu lamini ci sen dere wala sen bakari wala bakaru ci man ngou xedal way wax deug yalla yoman la fay xewu ñepp xam xam ci xamal na ko xamne ni parti wo politigo program ara bu sul ejul liñ yoman ejul liñ hausi ni ejul liñ wa al cheikh ak al sonot ñepp ejul liñ ana ñu ñëpp dañu doon ajul ba nopi nak ci wuté aw ligéen idéologie wuté ko loolu yalla wacci wuko idéologie waxan wacci wuko waxan waxuko sunna waxuko waye ñi tégué intérêt yu wuté la intérêt yi nak du wuté nak buñu ag ci nit nak né koko abifar la wax deug yalla doon docteur lo dal wax deug yalla xamna yalla ñu yalla gindi ko bisir ihna sadan tum tum ساتلسنا ان هم تعليهم خير موضوع عليهم وضعين هاي دان لماي تنك رك موي واخ دغ يالا مانا خلو ياغ يويو اختا التاريخ نكاي دوندل مونتي تاريخ ام يديكو دوندل لول سن بي توا بي نيك سي سون ويت نيك سون ويت اسرائيل غا نيم موم فين تولو عربي سعودي دا نكاي ديمبل بو باخا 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 سي نونو مي غنا mana écarté palestinien ba mom nek lepp lañu ñaan nek mom fi tol mom ni processé dir bi doxé mom palestine arabé kañ ko arabé yi toob yi fi lañu gën wa suñu bi nonu
bu dee nañu mënuñ ci wax dara arab saoudite am na doole am na alal am na lu nekk waaw dinaa mun ñaaw wax dëgg gënoon teñoo noppi ngi yàlla loolu mooy adanful iman adanful iman adanful iman njuri ñi moom fi tollu loolu seen lombañ gi seen doye di gi ëpp na kon ginnaaw dañoo doyee nag wala taxinu wala taxsanu wante ma enlevé nga dum ñu gëm yàlla ga dëgg moom mel na ne kon xanaa bu dee am na it xanaa kon adanful iman lay doon waaw. Mais ça va, comment on fait ça là?